dangay ànd ak moom ñuy sol ay yëre xasaw ñuy sol ay yëre forox yaa ngi dégg xet gi démarré du ma ko mën a wax dafa tilim ma ni nga dem indi yëre mu foo dem de lool defar yàlla laajuma la nga naan da ngay defar yàlla mooy ki nit la aloo tudd Adiadio ah Adiadio contone du ma samoro waxal li nga bëgg a wax boo doo koo jël a jàpp la soo bëggee wax da ngay wax Adia waaw alu sama yoon ci Adia ngeen mais nag rabo àll yow Adia mi fu mu la jëmee waxu la ko de yow kii nit la